teggiini ñaan mooy moytu lu xaraam ci sag lekk ak sag naan ak say wax ak sag col te booy ñaan ngay ñaan ngir jëm yàlla subhaanahu wa taala ak jaamu ko sopp nañu nga jiital jëf ju baax te yore am njàpp barab bi ngay toog laab nga julli ba noppi sukk ci say bëti woom jublu penku jiital tagg yàlla subhaanahu wa taala ak julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam booy tàmbali ak bu ñaan gi matee ak tàllal say loxo ba mu tolloog say mbagg te dara bañ a tege ci seen kaw ànd ak suufel sa bopp ak teggiin ak tudd say bàkkaar naka noonu di ñaane ci turu yàlla yu mag yi ak di ñaane ci ñaan yi ñu jële ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam ak niti yàlla yi subhanahu wa taala ak sahaaba yi radiyallahu taala anhum ak sëriñi tarbiya yi naka noonu di jaare ci yonent yi sallallahu taala alayhim di ñaane ci seen barke ak nit ñu baax ñi ànd ak suufeel sa kaddu te ngay tàmbalee ci sa bopp bu fekkee yow mi ñaan dangaa nekk imaam bul jagleel sa bopp del ñaanal ñëpp ba tey booy ñaan nga teewal sab xol te farlu te waxtu wu nekk ngay baamu ñaan gi bul ñaanit loo xam ne bàkkaar la wala lu jomb wala lu bon bul yàkkamti itam wala nga naan la ma ñaanoon nanguwut naka noonu booy ñaan bul bàyyi benn aajo boo noppee wax amiin naka noonu kii dégg ñaan gi na wax amiin daal di raay say loxo ci sa kanam képp kuy ñaan bu ko defee nii dana am la muy ñaan waxtu yi ñuy wuyu ñaan bokk na ca bisub Arafa ak ramadaan gépp ak laylatul xadri ak guddig ajjuma ak bisub ajjuma ak waxtu ajjuma waxtu woowu kilifa yi am nañu ci ak wuute am nañu wax ne mooy bu imaam toogee ci kaw mimbar bi ba julli gi jeex am nañu wax ne mooy bu imaam di jàng faatiha naka noonu biir guddi gi ak xaajum ñaareel ci guddi gi ak xaajum ñetteel ak waxtu njël ak waxtu julli ak nodd ak diggante nodd ak lixaam ak bu ñuy wax xayya ala salaa xayya ala al falaax ci ak nodd ak bu ñuy sàppe di jihaad ak bu ñuy lixaam ak ginnaaw ak julli ak bu ñuy jihaad ci yoon yàlla subhanahu wa taala ca biir jihaad ja ak ginnaaw boo jàngee ab dog ci alquran rawante naag boo wàccee kaamil bi ak booy naan zamzam ak bu imaam waxee wala daalliin ak jullit ñi bu ñu dajaloo ngir aajo ak boo dee gëmmal am néew ak bu dee taw ak bu ay séq di sab ak jataay tudd yàlla yi subhanahu wa taala barabi ñaan yi bokk na ca booy wër kaaba gi ak multazam ak boo gisee kaaba gi fa nga taxaw ak diggante ñaari allah yi lan numina xatta nuutee mislama uutiya rusulullah allahu alamu xaysu yajcalu risalaati ak biir kaaba gi ak fa zamzam ak kaw safa ak kaw marwa ak booy dox ci seen diggante ak ginnaaw maqaama ibrahim alayhi salaam ak minan ak arafat ak ñetti jamra ya boo cay sànni ak barab yonent yi alayhimu salaatu wassalaam ak nit yàlla yi subhanahu wa taala ñi ñuy wuyu seenu ñaan bokk na ca ku loru akub jullit dëgg ak ku ñu tooñ donte ab yéefér la ak waajur ci doomam ak waaju baax juy farlu ak kuy tukki ak ku woor ba ba muy dog ak imaam bu maandu di topp ak doom juy topp ñaari waajuram ak kuy tuub ay bàkkaaram ak jullit buy ñaanal mbokkum jullitam mu fi nekkul lu baax loolu mooy li aju ci wàllum ñaan sant mooy nga xam ne xéewal gi ci yàlla subhanahu wa taala la jóge fas loolu ci sab xol di ko wax ci sab làmmiñ te mboolem xéewal gi nga di ko jëmale ci lu yàlla gërëm subhanahu wa taala bokk na ci sant toroxlul sunu boroom te bañ a toroxlul boroom alal bu rëy tey sellal sa jëf yépp ngir jëm yàlla subhanahu wa taala sellal nag am na ñetti daraja bi ci gën a kawe mooy ngay jaamu yàlla subhanahu wa taala ngir màggal ko ñaareel ba mooy nga di ko jaamu ngir topp ndigalam
ñetteel ba mooy nga di ko jaamu ngir bëgg ak fay mel ni bëgg àjjana wala ragal sawara. bokk na ci teggi ni yaakaar yàlla subhanahu wa taala te mooy lépp lu muy joxe ngay def lu mu wax ne moo koy maye ba noppi di ko yaakaar. boo ko deful noonu danga bëgge te bari ak xemmeem waaye yaakaaroo ko danga tayal rek. bokk na ci di tiit ak jàq ngir xamoo fooy mujj. bokk na ci dëggu ak gërëm yàlla subhanahu wa taala ak boole sa mbir yëpp jox ko. bokk na ci di bàyyi xel suñu borom ci lépp. bokk na ci di def ndànk. bokk na ci doyloo yàlla subhanahu wa taala. bokk na ci waxtu wu nekk ngay tuub ngir sa ngëm di gën a yees. di farlu itam ci jaamu yàlla subhanahu wa taala ngir yeesal sa islaam ak lu mel ni di julli yu war ak lu mel ni di julli yoor yoor ak di rëccu bu la lu baax rawee ak du moytu lépp luy waral mujj gu ñaaw. yàlla nañ ci yàlla musal ci barkeb yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. bokk na ci lii waral mujj gu ñaaw bëgg àdduna ci sab xol ba mu ëpp ca doole si itte yëpp jëm ci. waxtu wu nekk ngay dajale wërsëg te doo joxe. naka noonu sax ci bàkkaar yi ak ayib yi ak naafeq ak bidaa. naka noonu sikkal nit yàlla yi subhanahu wa taala wala nga leen di weddi ci mbir yoo xam ne xamoo ko te ñuy lu jóge ci yàlla subhanahu wa taala. koo xam ne daa bàyyi nit ñi ñëpp jëm ci yàlla subhanahu wa taala nan la ñu koy weddee. ku leen di weddi daa xamul wala mu iñaan. ku ragal yàlla subhanahu wa taala dëgg dëgg ragal wuuteeg bakkanam nan la ñu koy weddee. koo xam ne sunu borom daa féetuwoo mbiram yëpp dàqal ko saytaane ak njàqare moomal ko bakkanam wan ko xam-xam yu nëbbu ak lii bëgg am kooku nan lañ koy weddee. boo xamul seeni wax ñoom nit yàlla yi subhanahu wa taala da ngay wax la Abdul Wadud waxoon man mënumaa dégg waxi wàlli yi ndax ñoom ay wàlli yu lañu man nitut kese laa. am na ci ñoom ñuy safaanook sariya ba nit ñi di leen bañ te liñ ci jublu mooy nattu nit ñi. Muhammadul Ghalawi radiallahu taala anhu nee na kuy diingat wayu wàlliyu ci naxwu wala arut sunu borom dana ko natt. moo tax am pas-pas ci ñoom mooy li war te moo di ak wilaaya waaye ñàkk pas-pas ci ñoom ak tooñ la. am na qissa bu nekk ci junnatul murid doy na séeri ci li ma wax. ku bëgg a xam darajay wali radiallahu taala anhum da ngay xool téere bi ñuy wax juzwatul anwar fi dabbi an manasibil axyaar. Sidil Muxtaar radiallahu taala anhu moo ko def. waaye xam wàlli yu moo gën a jafe xam yàlla subhanahu wa taala ndax sunu borom subhanahu wa taala ak matam daa feeñ ci lépp. waaye wàlli yu day nëbbatu du feeñ. day lekk di naan di def li nit ñëpp di def. sunu borom subhanahu wa taala da leen a fonk ba nëbbu leen ku dul seeni morom du leen xam. ku nekk ci ñoom am na ñaari leer. leer guy xëcc ak leer guy jëñ. ci seen leeru xëcc la ñuy xëcce ku ñu yërëm. ci seen leeru jeñ la ñuy dàqe ku ñu xañ. képp ku leen teel a dëggal da nga jariñu. ku leen weddi nar na al ko. su ko defee mbirum wàlli yi wuute na lool. mi ngi mel ne mbirum yonent yi alayhimu salaatu wassalaam. am na ñoo xam ne du ñu feeñal dara te sori lool. am na ñoo xam ne dañuy feeñal ay kéemaan te matala guñu. am na ñoo xam ne dañuy naaw ci jaww ji di dox ci kaw ndox mi. am na ñoo xam ne dañuy wax ak garab yi. am na ñoo xam ne dañuy wax ak doj yi. am na ñoo xam ne mën nañoo xettali am murit bu leen sori. am na ñoo xam ne mën nañoo xettali murit bu leen jege dong. waaye murit bii woote bu amee pas-pas bu wér ci ki muy woo te rafet njort ci moom sunu borom subhanahu wa taala dana ko dimbali ci barkeb sëriñ booba. am na ñoo xam ne mën nañoo defar mbirum ku leen sori lool waaye lépp mi ngi ci pas-pas ak gëm gu wóor. loolu ñëpp maase nañu wax ko. képp ko ànd ak nit yàlla yi subhanahu wa taala bu ëllëgee dana bég ndax ñoom dañoo set te jege yàlla subhanahu wa taala te dëggal te ami te giin. moo tax ku leen topp ànd ak ñoom ëllëg yàlla nanu yàlla boole ci ñi leen gëm te sopp leen te sopp képp ku leen topp ci barke bi yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. ba tey bokk na ci lii waral mujj gu ñaaw di woote ak wilaaya bu nekkul ci yow walay karaama ngir bëgg ñu lay teg foo àggul. moo tax ma wax ne ku bëgg sa mbir yéwén da ngay seet wàlli yu mat yi nga ànd ak ñoom ndax ñëpp gis nañu ne li ëpp ci sëriñ yi dañuy wut alal di ko dajale
ndax ñëpp gis nañu ne li ëpp ci sëriñ yi dañuy wut alal di ko dajale. da nga gis ci ñoom ñuy jiite te xàmmewuñu sax farata yi ak sunna yi, su ko defee di sonal nit ñi, di woote ak mat ak wilaaya fu ñu toll di jommal nit ñi ci bari nettali. saa soo taggee beneen sëriñ fa moom mu mer ngir iñaan ak bëgg daraja, boo dee ŋàññi beneen sëriñ mu bëgg donte ñëpp xam nañu ne ku baax la, fu mu toll day bëgg ñu koy tudd moom rekk di ko tagg. saa su ab taalibeem xàccee da koy naqari lool ngir iñaan rek, te moom bu fekkoon yéwénu mbiram rek la bëgg fu mu ko mën a amee du ko naqari, waaye bëggul loolu. bépp sëriñ bu mel noonu àdduna lay wut bàyyi ko. képp koo gis muy kawe jaam ñi wala mu koy bëgg bàyyi ko. ngëneelu yàlla subhanahu wa taala kenn mënu koo takk, ku ko neex la koy jox. arabi dañuy wax ne ku iñaan du nekk ab sang, li ko waral moo di fu mu toll day bëgg xéewal gi nekk ci ay moroomam deñ. am na ci sëriñ si ñoo xam ne dañuy muuru ba doo mën a gis lu dul seeni bët, sol mbaxana ngir nurul nit yàlla yi subhanahu wa taala. ñooñee nga xam ne seen itte jëpp mooy ngërëmul yàlla subhanahu wa taala, su ko defee fu ñu toll dañuy tudd yàlla ca kaw te seeni xol taq lool, ñuy feeñal ak dëddu àdduna te luñ ca jublu mooy wut alal. am na ci ñoo xam ne dañuy wax ne du ñu lekk lu ñu bay, du nurulu ñii jihaad ak seeni bakkan te yàllay kese tax, te fi mu ne koo kii bu wéetoon gis ab cox lekk ko, te xamul ne lekk mbay aw tagg la ci sariya. am na ñoo xam ne dañuy muuru ba daj di wax ne dañuy bañ a gis jigéen ngir nurulu boroom xam-xam yiy jëfe, te fi mu ne ku ci wéetoon wala kenn gisu la nga sàkku jigéen ñi donte da nga leen di dóor aw semmiñ. am na ci ñoo xam ne dañuy wax ne dañoo àgg ci yàlla subhanahu wa taala ba dootuñu jaamu yàlla subhanahu wa taala, te loolu xel mu taq dong moo ko waral. ba dañuy wax ne aaya bi wa'bud rabbaka hatta yaatiyaka al yaqiin, li ci sunu borom jublu mooy jaamul yàlla ba am ak wóolu, te ñoom am nañu ak wóolu. te baatub yaqiin boobu dee lay firi mook hatta ataanal yaqiin. moo tax boo gisul sëriñ bu mën a yéwénal sa mbir jàppal ca loolee mag ñi bindoon, te moo di sunna yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. bul ëppal, bul yéesal, del diggu doomu. nee nañu taqoo ak njub fi la karaama mën a yam ak mbaax. bul def loo gis muy nuru dara nga jàppe ko dara. du caagéene koo gis muy nuru ab sëriñ la, déedéet. du caagéene lépp lu kuppundal aw miskin la. du caagéene lépp luy leer ci guddi sawara la woo xam ne boo demee mën caa jaaru. du caagéene ndox yépp ñoo nekk ndox yu neex. ndoxum lem bokkut ak ndoxum xëtër. del nattu ñi ngay àndal door a ànd ak ñoom. bul ànd ak ku bëgg àdduna wala ku xamul. léeg-léeg nga ñaawlu mbirum nit ci kaw te mu mat lool ci biir. bul xeeb ab jaam ngir doye di kawam. léeg-léeg nga gis ku doye di lool ci kawam te fees dell ak i leer ak i mbóot. léeg-léeg nga gis ku am darajey àdduna lool aw turam te saaroo lool mu mel ne mooy njiitul jamono te mu mel ne golo fa yàlla subhanahu wa taala. su ko defee dañuy delluwaat ci lim teggi ni bokk na ci ittewoo saari alquraan yi ak aaya yi ak rikkar yi. ndegem léegi sax dund gi xat na te gàtt lool, war na ku nekk muy jéem lu mu man tey góorgóorlu. suratul mulk di ko jàng guddi day musli ci tiiti bàmmeel. képp ku saxal ñaari rakkaat ginnaaw gee ba ca njëkk nga jàng ca faatiha ak suratul sajda, bu ñaareel ba nga jàng ca faatiha ak suratul mulk. sunu borom subhanahu wa taala dana la jéggal sa bàkkaar yépp, defal la bépp bàkkaar boo defoon mu nekk aw yiw, yëkkatil la daraja ju kawe. suratul baqara ak ali imran bu ëllëgee doy nañu aw lay. boo jàngee suratul baqara ci am néeg ngir ragal jinni ak saytaane dana am ñetti fan yoo xam ne saytaane du fa dugg. képp ku jàng suratul baqara ak ali imran ci ak guddi, sunu borom subhanahu wa taala dana la boole ci jaamukat yu mag yi. boo jàngee ali imran bisub ajjuma malaaka yépp dañuy julli ci yow ba jant bi sox. ayatul kursi yu boo xaajoon kaamil bi ñeenti xaaj benn bi lay tollool. boo dee def foo sëlmale ak julli jàng ko lebal nga sunu borom lu rëy, ndax faatu rek moo la tere tàbbi àjjana. boo jàngee ci guddi amana rasul ba ca saar wa sunu borom dana la fegal lori te mel nga ne ku taxaw guddi gi. boo jàngee mujjug ali imran ci guddi mel na ne taxaw nga guddi gi lépp. boo jàngee suratul duxaani ci guddi lu mat juróom-ñaar fukki junniy malaaka dañu lay jéggalul, moo tax boo xëyee faw nga am ak njéggal.
suuratul rahman moom la ñuy wax siitu alquran tàmbalib suuratul xadiid ba ca wa huwa alimum bi zaati sudur mi ngi mel ni junni aaya wala aadiyaat ak ida zulzilati ku ci nekk xaajub kaamil lay tolloon suuratul kaafiruun ak ida jaa nasrullahi boo xaajoon kaamil bi ñeenti xaaj benn bi lañuy tolloon suuratul ixlaas boo xaajoon kaamil bi ñetti xaaj benn bi lay tolloon boo ko jàngee ci bis 200 yoon sunu borom subhaanahu wa taala dina la jéggal bàkkaar yi juróom fukki at ba mu des ay bor yoo war a fay boo jàngee ci ak julli wala lu dul ak julli sunu borom boo ko jàngee ci ak julli wala lu dul ak julli sunu borom subhaanahu wa taala setal na la ci sawara moo tax dee ko bari lool loo koy jàng boo ko jàngee fukki yoon ak ñaar ginnaaw julli suba mel ne jàng nga kaamil bi ñeenti yoon te amul kenn ku la gën ku dul ku def li nga def yokk ko lépp looy musloo falaxe ak naasi moo ko gën amul wenn saar wu mel ne ñoom ñaar du ci tawreet du ci injil du ci alquran ji boo jullee ajjuma ba sëlmal bala ngaa jóg jàng faatixa juróom-ñaari yoon lixlaas juróom-ñaari yoon falaxi juróom-ñaari yoon naasi juróom-ñaari yoon sunu boroom dana la musal ci lépp looy moytu ba ajjuma googee dellu si lépp looy sàkkoo njariñ jàng suratul kahfi bisub ajjuma moo ko gën a màgg boo ko ci jàngee ngir aajo dañuy leeral sa digg ak kaaba ga naka noonu day leeral diggante ñaari ajjuma yi nga ko jàng suratu yaasin boo ko jàngee ñu jéggal la fa saasa boo dee saxal di jàng ayatul kursi ak suratul duxaan ak suratul xaafir ba ci almasir suba ngoon sunu borom subhanahu wa taala dana la fegal li nekk ci diggante bi ci lor boo waxee subhaana dil mulki wal malakut subhaana dil izzati wal jabarut subhaana alxayi alladi laa yamuutu subuhun quddusun rabbul malaikati war ruux ci bis wala ajjuma wala weer wala at sunu borom subhanahu wa taala jéggal la bàkkaari an ma kon dee ko bari ba tey allahumma anta rabbi laa ilaha illa anta xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa waadika mastata'tu a'uudu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru zunuba illa anta boo ko waxee ci suba wala ngoon sunu borom jéggal la bul wax ay neen mukk bul nangu ñu lay wax loo ay neen del wax la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim wala alhamdulillahi rabbil alamin wala astaghfirullah al-azim wala subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim wala subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim lii moo gën adduna ak li ci biiram rawante naag waxi neen saa soo demee bay bëgg a nelaw del bësanteeg moom ci ay rakka bul taayil mukk dunduk adduna gàtt na lool bul jëw bul ngistal bul naw say jëf bul iñaan bul rëy bul ñàkk yërmande ci nit ñi bul bëgg ak yëkkati ko ci say moroom képp ku boole yii wala mu am ci benn alkuna li ko waral day tax say jëf sunu borom du ko nangu da koy delloo